ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yeen ñuy suivre chaîne bi di xalaat TV ñu leen di dalal ci seen jàngatu bës bi maa ngi tudd Ousmane Sonko di sénégalais à 100% juddoo ci réew mi yaroo fi màggee fi jàngee fi musuma fee génn wala suma génnee tukki yu gàtt a gàtt la yàlla may ma nag ma dëkk fépp ci Sénégal. Tey dañu ñëw ci vidéo boo xam ni suite logique suñu njeexitalu jàngat bi mujj la jàngat boo xam ni jubluwaay bi tey mooy faire li tubaab naan projection maanaam bu ñu mayee Macky Sall muy wëyal nii mu tàmm yore réew mi muy opposant bu tëll tàmbaleem dayo mu profitoo damb say tànk laata ñu yegg ca jogante fa lu njiital réew ya ana kañ la sénégalais yi di am jotu tànn ñi leen doy ana kañ la ñuy bàyyi doomi réew mi sagom muy taataan ay programme ak tàbb ki mu jàpp ni moo gën ci moom gën itam ci sénégalais yi moo xam ñi ne ci biir réew mi wala bitim réew lu tax tey ñu jël exemple ci Ousmane Sonko parce que ñu mel ni moom yàlla dimbali leen ñu def un bon cursus jàng ba bac def enseignement supérieur pare ci loolu réussir benn ci concours yi gën a prestigieux ëpp dayu ci Sénégal muy concours ENA génn doon inspecteur des impôts et domaine wala kilifa biir douane ba sax doon diplomate souvent li leen sénégalais yàgg ngàññee mooy dañuy nekk ci seeni ruq nekk seen confort am seen teranga ñenn ñi sax seeni position may leen ñu mën a doon ay milliardaire ci diir bu gàtt d' habitude seen yoon daawul nekk ci ni réew mi di fonctionné ni ñuy sàccee xaalisu askan wi wala métit bi sénégalais di dund duñ ko lijjanti Ousmane Sonko ci position bii la newoon maanaam di liggéey ci environnement boo xam ni ci diiru fukki at bu ko neexee am kër yu bare bare ci quartier yi gën a cher ndagaaru denc lu duun ci compte bancaire am préparer ay doomu Macky Sëttam alal ju ne gàññi guñu mën a suturloo ay atiat jafe-jafe yi am ci réew mi wala amaana anam gu bon gi ñu gérer suñu état yoonam du ci nekk waaye ay naatàngoom tànn ko ak li Sénégal di bari bari ay liggéeykatu fonction publique ñu ne ko yow lañu tànn ngir nga teggi tuuma dàqal ñu xar kanam bi yenn ci Sénégalais yàgg am ci haut fonctionnaire yi jàppee leen ñoo xam ni seen bopp kese moo leen ñor. Il était au coin yor benn journal je me rappelle même ban organe la biñ ko proposé ne ko yow lañ bëgg def président on était tous là biñ ko proposé ne ko yow lañ bëgg def président il a refusé non il a dit déedéet ñun ñi fi nekk ñëpp ku ci ne def nga fi suffisamment de temps ci travail bi ba mën nga doon président ñu ne ko waaw mais ñëpp yow lañ bëgg nga nekk président ci la nangoo doon président de PASTEF. Loolu c' était en 2014 pour ñëpp ñuy juum naan dañ ko dafa mer ngembu wala nangam je précise tout de suite qu'il n'a jamais demandé à être président de PASTEF. Waaye lan moo taxoon ay naatàngoom tànn ko parmi ay junniy fonctionnaire li ñuy wax ni di suñuy kàddu waaye ña mu daan liggéeyal la ñu dégg ñu nettali ko def ci moom ay seede. Je suis des impôts et domaine voilà retraité en 2011 Ousmane Sonko nekkoon suñu chef formé syndicat impôts et domaine temps yooyu Amadou Ba ancien ministre des finances moo nekkoon le directeur général des impôts et des domaines bi mu formé syndicat boobu xeex bu rëy la woon coow jàppal fii bàyyil fii ñu koy xeex di xeex ñi mu àndal ñii ñu affecté leen mais ñoom ñu dëgër rek ba tey avantage yee nekk impôt gisuma lu fa yokkuwaat Ousmane Sonko moo ko indi ndax jàmbaarteem ak dëggoom soxlawul poste fee ba nga jox ko poste bi gën a tuuti faalewul loolu moom day xeex ngir yàlla ba ñu yokkal ñu suñu fonk ma xam ni kii dafa dëggu dafa jub du lekk ger amul kenn ku mën a taxaw bind nit bu gën a ndaw ni Ousmane Sonko mos naa koo kee ger ci ndàngam yaakaar naa ni bu ko gouvernement bi xamoon ba léegi kon siiwal nañ ko. Gannaaw ay collègam yam daan liggéeyal ñu dégg ci ay chef d' entreprise parce que d' habitude ñu bari ci sénégalais yi mbir bi leen gën a jaaxal mooy naka la un fonctionnaire mën a doonee millionnaire wala milliardaire ci réew yu ñàkk comme suñu bos yi li koy waral mooy boo nekkee ci yenn position yi
comme Ousmane Sonko limu donone muy inspecteur principal des impôts et domaines ce liguey daf lay may ngay dem di gustay entreprise yu magamak ño xamni ci at bi ak bénéfice ñuy def dañu warti fay état bu Sénégal ñun sénégalais yi ay milliards et milliards légui inspecteur des impôts et domaines yi nga xamni am nañ tiay tiay buñu démé di gustu ben entreprise par exemple ko ru liguey kay bobé wara fay 5 milliards dañ ko nan mën na la bindal ni 1 milliard nga wara fay mais dañ may neexal 200 millions koku nangu ñom ñaar ku ne gis ci bopam mais ci ginaaw Sénégal ci ñak alal ju bare bare manam liguey le bo xamni bo amul touti ragal yalla mën nga doon milliardaire ci lu gaaw gaaw mais Ousmane Sonko d'après gustu ay chef d'entreprise ñu xam fi Sénégal ñoo sédé ni ku djubla musul dil ci ndodaskan wi ma xam la ci ay circonstances mu nek ay circonstances yo xamni adina moñu bolé nga don inspecteur général des impôts ma don contribuable ñu wara dajé wara waxtaan wayé ma am ci gissé bobu ñu gissé lo xamné netti na ko kuma jigé ni len djulit la ba paré ko honnête la fala mëna yam ndax ñoo ngi ci devant ay médias te adina dafa nakari lo wax rek ñu tuddé ko par parlo mom mi ko honnête la budul won caméra yi dina len netali len waye comme ñepp ngi depuis caméra dama koy 2009 amna contrôle fiscal 2009 voilà amna contrôle fiscal bu metti sax voilà bu metti 2009 tamit élection ma amone non damay wax sax xeyna ma ngi toy man na toy man na len jox ben anecdote Ousmane Sonko bi mo won def contrôle fiscal bu metti ah bon kan di Ousmane Sonko waaw ila ci mo tey won tey bu metti non tey na ma discussion amna débat amna bañ agé bañ waré lim gis né gis nako lool la wara fay xol nañ ko bama d'accordé fay nako jaxna dama lay wax rek lool mom mo am donc le chef d'entreprise c'est de Ousmane Sonko moy jamono gi mi nek inspecteur principal des impôts et domaines kep ku ci amel sénégalais lu mu touti ding ko fay bu mat seuk newul won kuñ doon guer ba diko neexal ngir mu defal ay faveur te lolé ci diru 15 ans fukkat ak juroom yi mu def ci impôt domaine bokuma ci sénégalais yi nga xamné sénégalais yu riche lañu monon na nak bok tay ci ñor ay millions wala ay milliards bir sénégal ndax nekkon na ci position yu mako permettre te bari nañu mako bokalon tay ñenn ñi sax and ak Macky Sall te duma la né ay millionnaire lañu waye ay milliardaire lañu waye dama def option moy ci sama dund ñaanuma yalla def ben xétu compromission bo xamné dina jëmele nit ci lu ñaaw dina jëme nit ci lu bon rawati nak ci walu alal go xamné momuloko wala lewula motax fi nak ku may nat man wala nga may xeyma sénégalais la juddo fi yaro fi magge fi jangé fi ligéyé fi musuma sacc fukki dërëmu sénégal musuma jël 50 francs mo momut musuñu ma guer musuma guer nit musuma taxaw sax ñu téema ci circulation ba ma nangu jël 1000 francs né alkati am man duma guer duñ ma guer duma jël luma momut soxlawuma dërëm ko xamné lewuma kon su dee noonu laa dundee ba tollu fii ci bi muy gën a metti xam nga ne duñ ma dénkam réew may trahir le peuple qui m'a choisi. Waaye leneen lu ñu jàngat ci parcours Ousmane Sonko mooy durant li mu nekk fonctionnaire dafa doon duut baram yenn ci njuñ jaaj ci nguur gi doon def moo xam ci wàllum fraude fiscale mbiru ger ak xaalis Sénégal bi benn groupe une minorité di pacho bayyi ay millions de sénégalais ci ndol benn ci problème yi ñu am ñun ci suñuy démocratie
moy dañuy am ay njit yo xamné dañoo tam di engager peuple bi te duñu mësa wax ak peuple bi ba léral len liñ leni engager lumu barki dembo ndjay lañ fi dem paris dem né signé nañu ay engagement pour 3927 milliards lo xamné bor la ci sénégal waxuma la ñun way suñuy seut sax dinañu tok di fay bor bobu te amul ben concertation buñ def ak peuple sénégal motax ñun fim toll ni assemblée nationale lañu interpeller parce que soudé exécutif bi fayirna ñun législatif bi lañu wax ndax ñom ñoy ratifier damay faral di wax ni sénégalais yépp war nañu xamni li len taxona jog le 23 juin accord yi ñoko gëna dangereux donc bu joté bañu né mbir mi saisir nañ assemblée nationale mbolam kuy sénégalais di patriote di citoyen da nga wara genn donc bi Ousmane Sonko duggé deug deug nak ci feñal mbuxum tiaci ak yi ñuy signé ci ndod sénégalais yi té duñu leen ko yéggal la Macky Sall génné décret le 29 août 2016 né Ousmane Sonko dakk nañ ko biré mboy domaine ndax lan né nañ dafa samontélul ak li ñuy wowé obligation de discrétion professionnelle ñu gën ko xam ci devoir de réserve manam fi Sénégal liñu woy devoir de réserve rawtina ci nguru Macky Sall moy bo gisé ñu lubal ala loaskan wi nga gis ni ñongi lebi xaaliss ci turu sénégalais yi te xaaliss bu pudu delu ci askan wowe ñu né bo némé ko lolé lepp nopil bul ko wax donal complice alors que devoir de réserve gis ñuy sakal pexé alalu mbolo nga nopi walé ko bokku ci lolu wor saskan la ci li lañu daqé Ousmane Sonko en 2016 parce que dafa don défendre intérêt sénégalais ay croyant lañu té lu mëna joggé ci yalla rek walu nit fokk ni ci mom la joggé rek ñun dañ koy délo ci yalla sant ko gannaaw lolu remercier mbolem sénégalais parce que situation yu melni daf ñuy délo sentiment ni nous sommes un grand peuple sénégalais c'est un grand peuple peuple bo xamné bëggul tapalé bëggul injustice bëggul jaay doolé bëggul wax lu dëgg loolu amul pay té daf ñoo gëna dëgeural ñun ci li ñu nekk moy xex wi gannaaw yalla lenn mënu ñu téré ñu yegg pousse ko ba fu mu wara yegg bi ñëw ba légui dañoo dem fi nit ñi né séti lén ngaay muy ngaay méxé muy pire gi ñu taxaw téwon gi ñu jëm ak ñaasan gi ñu jëm fekk nit ñi tok ak ñom waxtaan ak ñom safonté ak ñom xamanté ak ñom it parce que ñu ngi doon gis ci télé yi diñu dégg ci radio yi ndax liñu xex ba tax mu jaral ñu limu ñu jaral ba tax ñu xex ñu ci liñ ñu xexé du suñu intérêt bop waye gis luy yaq ci askan wi gis ñuy passer passer al askan wi di passer passer ressources réew mi ñukoy xex ba li am ci donc koku sou la dama bëgg dem assemblée nationale pour motali lolu salaire biñu jox député taxul mu jox parce que fiñu néwon lañ fa doon fayeku mo ëpp lañu mëna am assemblée nationale waye bëgg continuer xex ba ci fofu ñu nga xamné wala fa lañu wara tab ndaw réew mi motax ñu laaj lolu réew mi donc gannaaw bañ ko daqé ko domaine ci condition yi ngeen ko xamé muy jaay doolé Ousmane Sonko gis ni kon mission dékété néw doon sax yam ci dénoncer anam gu bon gi ñu yoré réew mi waye fexé bu duggu fa ñu nasé ko nocci ngir bokku ci ñuy soppi yeuf yi gannaaw bañ ko falé député en 2017 par la suite ci le proposer ay solution solution yo xamni benn ci gëna am solo moy fexé bu jubolé sénégalais bi ak li ñuy woyé les institutions manam bankasu état yi lolé nak ni muy démé moy bolé ci doxlu ñu réew mi kilifa diiné ak aada yi nga xamni ñom li ci li ëpp ci askan wi di may nopp di leen déglu def leen seen kilifa amna un hiatus amna ben woro bu am digënté suñu identité étatique république bi ak suñu identité sociale waxuma suñu biir ñun suñu au niveau social dañu am problème non sama proposition ma def moy institution bu bes bo xamné kilifa diiné kilifa aadé ñoo fay né ñu am voix consultative lu am ci réew mi sudé dañu né pétrole amna wala gaz ñu mëna bind liñuy bind sudé dañ ko def ci arab ñu def ko né len xol len après ngeen wax ñu lan ngeen ci xalat
mo gën xaar ba mbir mi nara tass ngay gaaw ngay daw naan len wax len waye Ousmane Sonko yamul ci lolu dafa ñew laal yenn ci ñu bari ci suñu way politique ñewul tuddu muy suñu digënté ak France ak notel gi ñu yag tek depuis jamono imam té lolé bokku ci li tax ñu déllu ginaaw lamay wax moy dafa jot France téggé ku ñu dafa jot France wacc ñu bañu dajé ak France ba légui 15e siècle ba légui problème sur problème suñu dara baxul wax len ma ban réew la fi France colonisé ba paré diko imposé wat néo colonisation té réew momu avancé amul ci aduna djuroom benn siècle depuis esclavage djel suñu mam note dem jaay té nénañ kenn duko wax nak ñu ñëwaat ñu né colonisation par force dinañu note seen réew di nangou seni alal di len imposer luñu bëgg ku bañ ñu duma ku bañ ñu exilé loolu ñu dund ko France tay ji France jël tankam tek suñu baat rek melni Chauvin ak George Floyd mënu ñoo noy loolu dafa wara jeex mënatuñ ko dootu ñu ko nangou donc meun nañ ni mérite bi Ousmane Sonko gëna am ci carrièream moy fexé ba yéwar fibre patriotique bi doon nelaw ci ay millions de sénégalais rawatina yi ndaw yi nga xamni ci ay Thomas Sankara Mamoudou Dia Patrice Lumumba ak xadde fi lañ doon dégg ay doomi réew bi yu musul won intéressé wu ci politique commencé dem ci meeting yi di déglu débat yi pour di xam li xew seen réew ndax lan ben projet bu leen jaay gëmlo leen ni mëna nek gëmlo ñene ci biir réew mi ak wa diaspora bi que Sénégal li mom ci kom kom ak alal buñ ko jëfëndiko ni mu waré Sénégal dotul nam jéggani ndax suñu borom daf ñoo bérel loxo dañu wara xam suñu bop wallahi amul kenn ku upp potentiel Sénégal lañuy wër ci fi ma nga suñu dëkk on a tout le potentiel pour yor suñu bop développer suñu bop ndax réew mo xamné ci 196 km² am nga position géographique bo xamné tay ci suba amna kuma fi doon waxtanal fi moy ingénieur aérospatial lima bind ci livre bi mom daf ma doon wax la même chose mais jox ma ci ay firnde scientifique ci position bi nga xamné dem na bané ma Sénégal moy le centre du monde stabilité biñu mëna am ba ci flux réseau télécom yi mënu am fenen kon réew bi ñu am position bi ñu am ba paré ñu amé ko ci anam go xamné ci kanam am nga accès à la mer sur 718 km waye ñu am ci légui yalla may ñu ñu gis ci nak lu bari ci pétrole ak gaz su lolu amulon sax ba légui lu bari la nga mëna am ci gannaaw possibilité de développer agriculture ndax suñu souf nanguna te yatuna am sous-sol bo xamné lepp mu nga ci am une population composée majoritairement de jeunes kérok dama dem ambassade Allemagne di waxtaan ak ambassadeur Allemagne bi mu ne ma lima mënul comprendre moy yeen nu ngeen amé population majoritairement jeune et vous ne faites rien de cette jeunesse pour construire votre pays waye depuis buñ tambalé vidéo bi lan ngeen démé ko ci Ousmane Sonko bu 2014 jëm 2015 japp 2017 moy discoursum yépp dénonciation la parce que lolu moy rôle opposant di doute baram li doxul waye aussi discoursum proposition la solution guindi sénégalais ci lu bari luñu xam doon ci anam gi ñu yoré sen réew ak potentiel bi Sénégal am par rapport ak aduna ci li la ko ñu bari gëm commencé diko moy nopp yaakar ni mën na incarner coppité
fi nak lako nguur ne do ci dal fi la yak der bi tambalé fi la saga yi commencé fi lañu tambali na say complot ngir ne nañu fexé bo dotu tekéti dara ci réew mi Ousmane Sonko kuñu wara ray la suivi da ko wara wo japp ko tecc ci kasso bi bi dem jël ko kërëm tek ko yobbu ko justice Macky Sall jaru li lim lañu def ko bu len ko nangu ok mo ay kala da so tiré won nit def après lan nit digal ok donc utiliser mon serveur donc il est obligé de rentrer chez lui parce que mënul guen té su forcé won guen et il n'a pas fermement le droit ñi né dañuy yéfitna té yalla xamna né ñom képp ñom ñoy yéfitna ndax nit bëgg guen kërëm nga nek do dem doxé sé soxla ci lo xamna téguñu ko fenn au nom de quoi au nom de quoi kuñu dëkk diko tek sa kaw di pay at lan moy doon sa réaction tay ñun duñu gëm ni Ousmane Sonko bu démé bam un discours radical c'est parce que sesna amatul choix ñaar mo am soit mu ne ciël ñu likidé ko physiquement moralement et politiquement té lepp ñu wër ko ci ay tiaxan ak lu dëgg té ñëpp té ci seen bëtt wala mu def li ñu loi ak dina may muy buñu dëkke ci dila toñu am nga sañ sañu fayu bañ ne duma nanguno del ñu ëpp tuuru de no mëna mën ñu yonent bi mom moñu gën ñun ñi ñëpp yonent bi musul bëgg xex musu ko bëgg wayé ko pousse ba mu sess mu jog jamar lok yow lo tax mu génné jaasi dem xex kom ñëpp man de ñi nga xamné fukki bakkan ak ñent yi nga xamné rot na ci mois de mars ñun gënu ñu leen waru ñoo gëna goré té projet bi ngit biñu gëmon ba tax ñu génn buñ ko sagané ba Macky def limu bëgg kon ñun dañoo goré li Macky Sall na xamni dinañu xex ak mom na dem jënd ay arme Israël na dem jënd ay arme Ukraine na def lu ko neex waye su delul gannaaw dinañu xex ak mom kon buñu yamale won vidéo bi fi rek doone sekk pour que Sénégal bu ne xam jamono ji lan moy les enjeux ak ku ne lu ci wara doon sa taxaway dossier biñu jël tay ngir Dan ci Ousmane Sonko semaine bi di ñew Dan bu koy éliminer définitivement ba dootul bok ci lenn té yeen ñepp xamné ay tiaxanako lal buñu faté ni am nañu ci dé kon bayyi ba tay di téggi tank moy ëlëk jartul kenn gën di xex ndax luñu tambali duñ ko yéggali duñ ci dem ba jeex ñu xamni paré guñu ngir jëlé fi li fi nek bayyi li jall moy ñun sénégalais ngal la way ëlëk buñu gisé un fonctionnaire mba liggéey kat bo xamni yoonam néwul ci jafé jafé réew mi li ko ñor moy affaire am njabotam ak ni muy wajjal ëlëk ay domam ñu bañ ko critiquer ti té xamni ño ñé dañu gis ni sénégalais daf lay jay nan la waaw goor bañu sakal la pexé ñu taxaw feulé di la sétane cioko ñaari semaine faté la
bay Macky Sall sakal pex Ousmane Sonko conséquence li mo ci gëna graw manam kenn dotul ñëmé di jël ay risque di dénoncer système bu bon bi fi nek ndax da nga nan Ousmane Sonko def nako fiñu jaay ko doolé peuple bi sétan ko kor man tamit suma ko défé duma jik na tok gérer sama famille gérer sama business di dooru kom ñëpp leske ñuy dund sama yo néwsi benen conséquence éliminer Ousmane Sonko moy Macky Sall da fay am yoon bu ne yambalang ngir yoonu 3e mandat dotul am opposant bu ko mat opposant la jël ko 8 da fay dem élection té dar du xew duma ñi mu tan moy opposition bi na ñom duñu xex duñu résister jamm lañu woté bu démé élection su ko nexé sax jaxassé carte yi dogat ci réew bi par force parce que wourna ke ni bu boba dar du yëngu kenn du fipu ñi mu jamar lool lu mu leen tek ñu tego conférence de presse ak wër ci plateau télévision yi lañu gëna mëne té loolu yëngulul Macky Sall ndax Macky faalewul ay wax donc Sénégal mo tollu ci étape bu am solo ci histoire am Angers yi dafa romb sax Ousmane Sonko ñun fiñu tollu li dañu gëm ni sax kenn warul motivé kenn nan ko kay ci xex bi ndax bu bëssa bëtt gis fiñu Macky Sall jëmé ak kan mo gëna positionné wu kal la yalla may dolay mbolo ngir mu jappal ñu ñu mën ko fi jëlé té koku tay Ousmane Sonko la li suñu borom moko def a moins que nga am xolu ki ñaan wala ñak nangu dogal koku nak fa lañ koy daanalé dink na bopam sénégalais yi jëbël ko ci cadeau li tax ñu daqon ko fam doon liggéey défendre li ñu bokku ñun ñëpp mako waral té amana bu ko neexu def ni ay moromam kun nak yay xol ndax da ngay sétane sacrifice yoy yep neen ci ben fan wala dañuy andondo ñun sénégalais yep taxaw ci ben jour mu jeudi 1er juin 2023 bi di ñew bëss bi Macky Sall décidé liquider ko définitivement ñu genn ci mbéd yi né duñ ko sétane mu déllu ci ginnaw question du choix la tanef la di leen di rej inshallah bi di ñun ci benen jangat jañu jëf né nak sénégalais gannaaw yalla man yen la bayil sama bop gannaaw yalla parce que man yalla rek la gëm mom rek la wëru nit la jam la matadina comme kenn ku nek ci ñun waye yalla rek la gëm bolewuma kok len dendelewuma kok len lu am rek moma lu am rek damay delu ne ko sant na la neex na nakarina mané sénégal yi gannaaw yalla yen ñi nga xamni yenama taxason yen ñi nga xamni yenama taxa xex yen ñi nga xamni yena tax ma bayyi sama lepp ñak sama lepp ngir sénégal bax ba faw yen mbir mi seen mbir la bu ngeen nango li Macky Sall bëgg ma xamni loolu la yalla dogal mu muñé ko sama borom waye askan bu ñu né li du fi amé loolu mënu am parce que askan rek mo am solo ci rew askan rek mo am sañ sañ mo yor souveraineté ku fi kuñ fi tek nga jakar ni am nga police am nga gendarmerie amo dara lo am rek da fek askan bi nangou mais ku askan jog taxaw ñepp taxaw do li duñ ko nangou amul nguur bu ko musse meuna dekk amul yalla bimu nan ahasiban nas ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin yalla dafa ne duma len setan rek ngeni feug deul nan gem nañu te duma len nat duma tester ba xam ndax yeen gem gem mi ngi ci yeen nonu mako defewon ñi len jitu nga xam dañu don nat ba xam kan moy wax deug ak kan moy wax safan natou gogo nak buñ ko japp rek ci walu iman pass pass ci diine mais yeen ñi ma bokal projet bi yalla ak ñuy natou ba xam ndax liñuy wote ci projet bi deug la ci ñun wala du deug
ndax liñuy woté ci projet bi deug la ci ñun wala du deug ndax liñuy woté ci projet bi deug la ci ñun wala du deug